xam nit ki xam jikkooma ko gën. Reug ku ne xam na ne kenn musta gis benn lamb nag boo xamante nii dafa affiché wala mu signalé gauche jàddu droite. dem naa ba ciy dégg yenn kàddu yoo xam ne nii musuma ko dégg ci côté Reug Reug mooy Reug Reug daa ragal Boy Niang maa ngi koy dégg. non loolu maa ngi dégg ba dégg loolu lay loolu buñ ci ñëwagum nañu jeexal vidéo maanaam certificat médical bi ba pare. mais ñoom ne li waral certificat médical bi mooy Reug Reug daa ragal Boy Niang. waaw moom laa wax loolu. du ma waaw dem ba daan taxaw en tant que champion du monde. bu mel ne am ñu naan président dafa ragal. damaa bëgg a vider mbir mi ndax sénégalais yi nga xamante ni ñoo ñuy déglu ak diaspora bi ñu mun a xam li xew exactement. ñëwal ñu ngi lay déglu may naa la temps de parole. jox nañ ko certificat médical wax nañu téléphone parce que moom le lendemain Makan ci boppam moo ma woowal boppam ci guddi gi ne ma ndax li may gis IGFM ndax dëgg la ma ne ko lan nga gis mu ne ma Reug Reug blessé aux entraînements ma ne ko exactement am na parce que ce matin yónnee nañ ma certificat médical. yónnee naa ko paala itam moom mi nga xamante ni moom moo la war rendre compte pour respecter rek hiérarchie ak ni nga xamante ni ñun moom la ñuy doxee. paala rendre na ko compte le lendemain bi may wax ak Reug pour na gën a prêter attention ci ñi nga xamante ni tey ñoo koy woowee sur par exemple ci staffu Gaston Production ci la ma wax ne ma Makan mooy woote nii ma ne ko coupé ma nga jël ko mu ne ma bàyyil ma def ko appel conférence. donc ñu def benn conférence call ñu waxtaanaan man ak moom ak Makan wax nag ko li ñu Makan tontu xam nañu ko c'est diamétralement opposé ak li mu wax ci presse bi. su ma la déggee léegi li leen Makan wax ci téléphone bi ak li Makan wax ci internet bi mooy sortie bi mu def ak suñu confrère Modou Anta bokkul du benn. c'est diamétralement opposé loolu loolu lu leer ni mi di la. non mais léegi bul jaxase bopp Sénégalais yi. d'ailleurs man sax damay wax ne moom dañ koo pompé. non taxawal léegi. parce que li mu wax lim ñu wax man dégg naa ko. te déglu naa aussi sortie bi. léegi Makan dañ ko pompé loolu dinañ ci ñëw mais li ma la bëgg a laaj mooy bi blessure bi amee appel conférence dafa am mu nekk ci diggante Makan Meng Lady Sène ak champion du monde Omar Kane Reug Reug communication boobu am ci diggante Leyti ak Reug Reug ak Makan Meng bokkut ak sortie bi Makan Meng def. xaajul bay bokk. lan moo ko différencier ñoom ñaar lan. lan la Makan fee dox ko fii. li ko différencier mooy bi ñuy wax ak moom téléphone. mooy Makan mi nga xamante ni maanaam moom la ñu xam. Makan un frère xam ne ñun yéene wuñ ko safaan. Makan mi nga xamante ni. moo xamante ni dafa ñëw pour liggéey ak ñun. moom la ñu gis Makan mi génne ci internet bi nag mooy Makan mi nga xamante ni xëy na toog nag ak ñeneen ñu wax ko leneen loo xamante ni bokku ca mu gëm loola. te wax naa ko Makan en tant que professionnel war na dépasser di gëm ay waxu nit yoo xamante ni maanaam fondewut teguñu ko fenn. da nga jàpp ne daal kuy wax loo Makan ci suuf ku bokkut ak Makan Meng keneen. loolu wér na. koo yaakaar loolu. non man xaw ma ku mu doon. aw ma temps wax dëgg yàlla pour lijjanti loolu mais xam naa nit quoi du tey lañ may wax ne ma kii mooy diw kii mooy diw donc bu demee tey bay interpeller CNG jàpp naa ne da ngeen a am président boo xamante ne li mu war a def moom ci làmb moom xam na ko kon jarul kenn di ko interpeller le moment venu CNG dana def li nga xamante ni moom la war a def ndax ñun ñëpp la boole yemale mais CNG munoo convoqué koo xamante ni tey jébbalu la document boo xamante ni dalaa ne damaa xoosu wala mënatuma wala mën na kon jarul kenn di ko dicté moom la nga xamante ni moom la war a def. léegi nag document bi dem na CNG comme nañ ko waxee woon ne maanaam ki ko war a yóbbu na ko CNG. te li ci des comme fii ba fii may wax ak yow fii jàpp naa ne CNG moo am benn question man bu ma ko posé rek pour mu tontu ma ci pour bu subaa incha allah rabi ñu avancé bu ñu ko defoon léegi ci guddi gi itam ñu avancé. ndax ñu pare su ma la déggee léegi mbëlëgit mi nga xam ne mooy agent wu Omar Kane Reug Reug déglootul promoteur bi keroog bi mu dégganteeg promoteur bi ak mbër mi ba ñu wax ne blessure bi am na
moom la pré promoteur bi léegi moom CNG de lutte lay déglu mi nga xam ne nii tey jii moo tënk Omar Kane Reug Reug ci wàllu contrat ak wàllu lépp. waaw nii daal la demee. mais ndax mën nañu séntu Omar Kane ndax maa ngi lay dégg sànq sa commencement communication mooy nga ne ki nga xam ne mooy Makan Meng li mu wax ak yéen ci appel bi nga xam ne nii tey jii mooy conférence bi bokkut ak li nga xam ne ni moom la gën def sortie ndax tey jii nekkul ne tey jii loolu mën na yàq yenn relation yi ci côté làmb ji ndax instant yi nii tey jii diggante Leyti ak Makan ku ci nekk Leyti gi ci moom ku nekk dem yoonam ndax nekk loolu di yàq diggante. mun na bañ a yàq diggante parce que xam naa suñu degré de compréhension man boog weesu na wala dépassé naa largement nit waxati ma loo xamante ni mun na ma naqari wala mu métti ma parce que yàlla dafa dogal nag def ci man itam ak taalibe ba nga xamante ni lépp loo ma wax safaan wa rek man dama la koy comprendre moo tax man la ñoom li ñuy wax am na côté bu ma leen koy nangul am na côté boo xam du ma leen ko nangul donc tey bu ma waxee loo xamante ni dem naa ba war caa gis sama bopp damay jël sama bopp def sama bopp ci palaasam rek xam ne peut-être ah moom kat dafa investiroon xaalisam man mii bu ma dugaloon sama xaalis fenn damay bëgg balaa suba bu ma ko munee jot sax ma jot ko donc mun na bañ a rax relation bu dee loo xamante ni ci man la jóge léegi nag anta ñi nga xamante ni tey dañuy wax ne rëg-rëg dafa daw ak rëg-rëg dafa doxe yu kenn xamut ñooñu moom ku baax li ma la mun a xamal mooy kon xamuñu gone caaroy bi ñooñu xamuñu gone caaroy bi mooy Leyti man su ma la déggee nga wax kon mooy Omar Kane Reug Reug dégg naa sànq sa commencement communication te yàgg naa laa déglu yàgg naa laa dégg ngay wax mooy Dubaay du Pikine du Caaroy du Géejawaay ba jegewul ba nit war a mën a ñëw su ma la déggee mooy Reug Reug am na ñu ko nekkal Sénégal te tànkam gis na am na leneen lu mu tal pour ñëw Sénégal waaye faju la gën a tal guddi yi toll ci blessure bi moom su ma la déggee loolu nga bëgg a wax. maanaam au delà de faju ba Reug moo leen gën a yàkkamti pour ñëw Sénégal ci gàttal. mais comme li ma mun a on n'a pas de temps à perdre. munoo blessé ba pare ñëw Ndakaaru di taxawaalu. bu CNG ñëwoon bu CNG newoon suba na ñëw wala gannaaw suba na ñëw vol bi nga xamante ni mooy départ le lendemain da ko fa bàyyi. kon yaakaar naa ne moom pare na waaye nag ñëw Sénégal di taxawaalu te doo fi fajoo loolu itam nga munul ne. loolu am na solo ñëw Sénégal di taxawaalu te mënoo fay fajoo loolu xel nangu na ko waaye tey jii su ma la déggee Leyti mooy tey jii président Malick Ngom mi nga xam ne moo jiite CNG ak ay ñoñam bu ñu defoon benn déclaration ne tey jii na Omar Kane Reug Reug départ